dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo may. tey leen ci Sosowoo. may dafa kaawoo. tey leen ci. Quatrième combat de la soirée fii ci Petrom Ndiaw Macodou dox ci diggante Samba Ndiaye écurie Néné Diarra ak Pakala bu Fandène. Samba Ndiaye moo ñu féete càmmooñ, Pakala féete suñu ndeyjoor. Attention Samba Ndiaye sànni na léegi, attention daje nañu, attention Samba Ndiaye, attention waaw Samba Ndiaye li muy dóor lan la yow, attention attention Samba Ndiaye li muy dóor nii lan la, attention waaye laa ma ji neex na waay pour feeñ tàpp dem tàpp dikk. Attention Samba Ndiaye Pakala, Samba Ndiaye Samba Ndiaye Pakala, Samba Ndiaye attention attention dajawaat nañu, attention attention Samba Ndiaye Pakala. Quatrième combat de la soirée fii ci Petrom Ndiaw Macodou. Attention Samba Ndiaye ngi sànni, attention jàpp na, jël na tànk ba, yokk na loxo ba, bëgg koo dëj mu bañ sukar bi, attention attention loolu sens la, loolu sens la boo ko amee da nga koy exploité. Samba Ndiaye Pakala, Samba Ndiaye Pakala, Samba Ndiaye Pakala, Samba Ndiaye Pakala ngay fay dóore ca kaw, Pakala dóore ko dóor ca kaw, Kara mi ngi koy fay ci suuf. Attention li xew, arbitre may ñu ko, arbitre may ñu ko. Ah duñu entraîné rek xar, attention da ko bëgg a xar wala. Samba Ndiaye Pakala, Samba Ndiaye Pakala, Samba Ndiaye Pakala, attention attention da ko bëgg a tiré, attention bañ na, ñu ngi koy génne saako yi, attention boo génne am avertissement. Dafa mel ni Samba Ndiaye dem na ardo. Kara ne woon naa la dóor ya Samba Ndiaye doon dóor Pakala ci kaw, moom la Pakala fay ci suuf ba yóbbu ko ardo. Yóbbu na ko ardo Kara. Ardo nga koy xool, ardo bi faj na ku ne. bu ko gisee xel dem ci diggante Cheikh Niang ak ki nga xam ne mooy Mourante bu Thiès. loolu lamb jooju drapeau marieur yi la woon, marieur Thiès yi ñoo ko organisé woon. doon lamb ju doy waar, lamb joo xam ne stade Maniang Soumaré la xewee woon. guddi googu ci leen boole woon ki nga xamante ne mooy Doucet ak Matar Mbaye ambulance, te la ko Matar Mbaye ambulance dooroon mu jaaxaan mu jéggi romb ko, waaye nag Ardo mi bu yàgg ci lamb ji la Kara. Alaaji Kara attention, arbitre sifflé waat na, waa kii du naan la borom bës yi, naan la xew nga, naan la réew mi yow rek la ñuy topp. Samba Ndiaye Samba Ndiaye Pakala, attention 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 xeex boobu ci suuf Samba Ndiaye du la arrangé, attention du la arrangé Samba Ndiaye, téere yaa ngay waddu du la arrangé, wut na fu mu jàpp. waaye Pakala mi loxo yi gaaw na di, attention jël na ko, luy xew luy xew, attention mais Samba Ndiaye mi ngi naaj ci Kara, da ko bëgg a zongale. Samba Ndiaye attention, Samba Ndiaye Pakala, quatrième combat de la soirée fii ci Petrom Ndiaw Macodou, organisé par Baye Samba Production. Attention attention li xale yi di wax naan Samba Ndiaye yéen a guro Kara. Attention attention attention
attention Samba Ndiaye attention Pakala attention Samba Ndiaye Pakala attention génn na saaku yi génn na saaku yi Samba Ndiaye delluwaat na ardo Samba Ndiaye delluwaat na ardo nee naa ko xale yi li ñu wax naan yéen a gura attention ardo nga koy xool ardo nga koy xool ardo nga koy xool ardo nga koy xool ay xoolal lii Merveille TV la oh je n'ai jamais vu ça. C'est la première fois de l'histoire thiessoise ici au Merveille TV. nee naa leen dina ma gën mooy l'islam wurus ma gën mooy ngalam télé ma gën te gën a neex te gën a riche ci réew mi mooy Merveille TV xoolal ma bi ardo attention ardo lu mën a xew Samba Ndiaye ma nga ardo attention ay ca arbitre woowaat na leen ginnaaw Samba Ndiaye bi mu demee ardo dellu si waat arbitre sifflé na génn seen diggante leen di fàttali Pakala moo ñu féete suñu ndeyjoor Samba Ndiaye féete suñu càmmooñ Samba Ndiaye Pakala fii ci Podrom Ndioma Code journée Baye Samba production attention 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 daw na yor waaye loolu baaxul Samba Ndiaye loolu baaxul Samba Ndiaye loolu baaxul attention daw nañ jamante baaraam ñoom ñaar da ngay jamante baaraam tegante bopp diggante Samba Ndiaye Pakala diggante Samba Ndiaye attention mooy ndaamali Pakala Samba Ndiaye Samba Ndiaye Pakala Pakala Samba Ndiaye attention ñoom ñaar boobu dal na daw na sàcc ko attention diggante Samba Ndiaye Pakala attention diggante Samba Ndiaye Pakala Kara bu doon may Samba Ndiaye dinaa fexe bàyyi yooru bi maa ko ëpp rallonge coup bi laay xool daw sàcc ko ba mu baax mais du ma yor ndax bu yoroo mën na jël coup. mais est-ce que dafa mel ni nag Pakala da ko xaw a sàcc doole tuuti. waa ñàkkul parce que bu ñu jàppantee day feeñ. waaw Pakala mbër la moo xam ne boo ko gisee taay bi mën nga yaakaar ni mbër mu néew doole la mais dafa am doole biir moom Pakala. dafay ndur ak sew 10. waaw sew 10 la. ay te ñu xool foo ne dama jékki gëtëm arbitre bi àtte na. arbitre bi àtte na. dafa mel ni Samba Ndiaye daa dem ardo mi-temps. dañuy mi-temps nañu. ay ca mbokk yi mi ngi noonu mi-temps nañ daal dellu si waat mu nekk 4e combat de la soirée dox ci ki nga xam ne mooy Samba Ndiaye ak Pakala fii ci Podrom Ndioma Code arbitre bi wax na génn seen diggante Samba Ndiaye Pakala attention Samba Ndiaye sànni na léegi attention Samba Ndiaye sànni na Pakala Samba Ndiaye fii ci Podrom Ndioma Code journée Baye Samba production attention Pakala sànni na bu dal léegi attention Samba Ndiaye lu muy def nii Pakala moytul dawaat na jël yooru waat na li bëgguma ko Samba Ndiaye
Samba Ndiaye Pakala jàppante nañu ci suuf attention Samba Ndiaye lu mu bëgg Samba Ndiaye lu mu bëgg attention Samba Ndiaye ngi door ay percule Samba Ndiaye ngi door ay percule Samba Ndiaye ngi door ay percule attention lu mu bëgg tiré na ko xar na ko jéppen yeggul xar na ko ma ngi koy xaar attention oh tiré na ko mu ñëw mu bàyyi ko mu jug mu xar ko jéppen waaye yeggul attention Samba Ndiaye attention Samba Ndiaye lu mu bëgg cabaxal na ko Samba Ndiaye daan na ko Samba Ndiaye daan na Pakala fii ci Podrom Ndioma Code journée Baye Samba production xale bi bëre na il n'est pas démérité waaye Baye Samba li nga boole xamoo ko nee naa ko gàccey door far na ko xoolal ma turbine ba xoolal mbooloo ma xale yi duñ topp ku mënul bëre ci réew mi duñ topp ku ne da nga mën a bëre xoolal ma turbine ba